que yi nga xam ne moom la ñu indi tey jii ku njëkk ki def ni moom daal dafay jeex de jour en jour mu bëggoon si daal xam lan moo waral loolu ak solution jeexaay moom buy am di ko ne am bis bu ne nga santi sa poids nga wàññeeku war nga dem hôpital def un bilan ñu xool lan la war nañ la seetal d'abord ndax amooy saan bu fekkee sa saw dafay bari wala ngay mar ñu xoolal sa suukar ndax amuloo diabète boo dee seere war nga fexe sa seere dañ ndax booy seere doo lekk boo lekkul bu yàgg nga jeex kon yooyu dafa mat vérifier boo dee am douleur si côté droit bi nañ la defal test hépatite ñu xool ndax amuloo hépatite virale boo dee jigéen bu toll sëy te sëygoo wala nga yéex a sëy demal nga def échographie wala say règle di bari demal def échographie pelvienne ndax xool ndax amuloo fibrome am na fibrome yoo xam ne dañuy manqué jigéen ndax graisse la ñuy dundee boo ko amee nañ ñëw si kanam émission yi fan yi ñëw nañu si wàllu fibrome yooyu waxaat yooyu daf baax def un bilan ñu xam lan moo tax ngay jeex noonu te normal bu dee feebar nga faj feebar boo ko fajal yàlla bu dee ay saan nga faj saani bu loolu weesoo nag am na garab yoo xam ne dafay joxe appétit boo koy jël dafa am fer haricot vert baax na lentille baax na petit pois baax na ñebbe baax na foie baax na salade baax na persil baax na yooyu dañoo am fer moo tax may wax nit ñi ni benn weer dama jour dama man daal dama feebar ndax dañ ne ma dama animé manque fer te fi ne au moins njëgu sax dem jënd fer ma ne ko boo demee ba amul lu jënd fer mun naa ma ne ko foral ak weñ bu xomaag bu wax ne dafa xomaag nga def ko sa cin togge ko fer ba say jógee mun naa ma ne ko moo ngeen jënd fer si pharmacie bi naan ñooyam kon loolu ma tax xam la ndox mi ñuy naan sax surtout ne léeg-léeg mu ànd ak fer mais fer bu dara newu si dara newu si léeg-léeg ndox mi ànd ak argile bi dara newu si argile bi dafa baax si nit fer bi dafa baax si nit kon loolu dafa ma tax xam jël ak weñ gu xomaa nga toggee ko def sa cin toggee ko boo waxee nii ñu dafa dof te pourtant day faj boo soxlaa fer ba nga soxla mën koo am foofu kon lii faj bari na dafa laax bu yooyu weesoo li ma fi tegtoon rek muy sungufu ngaw bi boo ko amee baax na sungufu wen ak sungufu fenugrec bi nga wal ko ba mu mokk soo tibbee kudd yi ñuy añee ba mu raase nga def si lu tollu genn waa li su ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu sedd nga segg ko def ko sa cin teg si taal bi bu baxee nga wut sungufu suuna bi genn wàll kaas nga xoyal ko daal di ruy boo paree naan tëdd si kàttanu yàlla moom dana yokk sa poids loolu lu ma ta xam la ñaareelu question bi kii def ni moom daal awraam moo tuuti bu jugalee dina jug tuuti mais daal dafa bëgg daal lu ko mën a dimbali ba mu gën a dëgër ndax dafa yorom lépp donc loolu bari na ay tegtal gis nga reenu diggu toon ak reenu walla kuur ak bàccoor ñett yooyu boo si amee bu nekk ñett nga baxal ko si litre ndox lu toll fukki minute di ko jël par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reer si kàttanu yàlla na sa awra dana jub te dana taxaw loolu daal xam naa ne boo ko defee si kàttanu yàlla soxna su la yàbb ñu leen tàggu fii leen wax ni nag bu leen xaddi njarmaa ngi si yoon bi jërëjëf